asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki xadara almalikiya ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara bu baax di ñaan yàlla nañu yàlla sàmmal suñu pas-pas waaw yàlla bu suñu pas-pas rëcc waaw te dañu am lu ñu seetlu ginnaaw nag bi ñu dégloo borom xam-xam yëpp waaw waaye ñu am benn lu ñu seetlu pour ñu baaxee ko suñu mbokk yi nga xamante ni wala suñu rakk yi wala suñu moroomu génération yi nga xamante ni ñetta mel ni man nga xamante ni seen pas-pas dëgëragul te ñeme nañ itamit déglu ñi nga xamante ni feruñu ijji te seen làmmiñ sawar ci yàq liggéeyu mag ñi te bu sa pas-pas woyofee rek booy dañu kumpa moom moo xam ci réseaux sociaux yi ci Facebook nga xamante ni ñoom ñu ngi fi ak seeni canal ba ci YouTube bi ba ci TikTok bi boo ci dañee kumpa te sa pas-pas dëgërul waaw te amoo kilifa gu la nàndal buñ la jekkoo tey ba commencé la décortiquer parce que ñoom dañ lay yàqal décortiquer la ni la lii bidaa la lii la sa pas-pas bu tollul fenn file rek mën ngaa tàbbi ci seen piège ndax bëgguñu lu dul maanaam di détourner borom pas-pas yi man nag foofu laay defee alerte ci suñu rakk yi nga xamante ni bëgg nañ tariqa bi ñu ngi ci di jug waaw te fekk na seen pas-pas mel na ni sama bos mu woyof lool waaw loolu pour ñu détourner la dafay yomb léegi nag ni ñuy def moom mooy lan nan leen xàmmee moom mooy la ma sama mbokk ba wax ci langage ba ni ma ëhlu cëkkal maan waaw parce que la ñuy wax deful dara lu dul wàññi pas-pasu nit ñi parce que ku sa pas-pas woyof loolu nga déglu leen rek da ngay jàpp ni ñoom lan wax dëgg la waaw balaa ngay am ay leeral fekk na yow maanaam sa xel mi lu ne xalaat na ko wala sax nee nga wax nañu dëgg yooyu nag li ñu koy éviter moom mooy ñu ràññee leen bu ñu commencé ba nuyoo commencé def nii rek même boo leen xamul yow nga zappe leen pour nga mucc parce que campagne bi ñuy def dañoo nekk ci campagne bi nga xamante ni lavage de cerveau vrai la ñu nekkee te nit ñi xam naa ni am na ñu ci bàyyi xel mais ñu bari bàyyiwuñ ci xel parce que vidéo yi ay message la ñuy joxe soit yi ñu codé ko yi ñu décodé ko waaw maanaam bëgg yàq liggéey këf ndaw yi xale yi xam nañ ni dañu escorché wu ci internet bi ci réseaux sociaux yëpp fa lañuy jàppee xale yi téye leen di saaga mag ñi seen kanam di wax ni li ñu yoree du dara tey jii nii ak fi jamono toll ak jikko yi ni mu yàqoo bu sa pas-pas dëgërul rek danga naan ni ñoom la ñu wax dëgg la moo tax pour mucc ci loolu rek moom mooy bañ a gestu maanaam nga identifier leen waaw nga identifier leen ci seen i taxawaay nga identifier leen ci seen i jëfin identifier leen ci seen i kàddu neex naa ràññale parce que bu fekkente ni da nga nandalu ci xadara bi wala nga nandalu ci mbalaanu Cheikhuna Tijani am na loo xamante ni maanaam boo ko déggee du la yëngal mais bu sa pas-pas woyofee rek te maturité bi nekk ci yow dëgg nekku ci yow mën ngaa dugg ci musiba mën ngaa commencer di weddi parce que nag day bari des fois nga gis koo xamante ni dafa meloon nen nga jekk ba si yàgg gis mu am benn doxalin fekk na dafa am lavage de cerveau xëcc nañ ko waaw lañuy bañ ñoom ñëpp des fois nga jàdd ci benn jàkka ñoom ñoo ko moom bu timis jotee comme ni ko baaxantalee ci jumaa yeeg jàkka yi bu ñuy wasifa mais ñoom dañuy teg seeni boroom xam-xam la ñuy teg ñu toog ñoom ñu nekk ci seeni firi yooyu le mooy seen waaraate yooyu la ñuy def mosuloo déglu waa tasawuf di wax ci ñoom li nga xamante ni moom mooy comme ñoom ni leen koy yàqee di yàqante te fi ñu koy yàqantee moom mooy ci biir jumaay yàlla yi ci biir jàkka yi loolu nag bu sa pas-pas woyofee dëgg da nga naan kii dafa nekk di waare wala dafa nekk di def la nga xamante ni noonu la ko yàlla sante fekk na dafay yàq ma ñu jàppalante ko ci suñu biir ci suñu rakk yi nga xamante ni ñu ngi jug di gëstu ci tariqa bi ñu ngi jug bëgg a am lu ñu mos seen digganteeg seen borom te tariqa bi may leen ko
ñoom nag fa la ñuy profité di leen këf di leen détourner nañu fiir ci suñu bopp. ndaw day fiir ci ay pas-pasam ndaw day fiir ci pas-pasam ñu bàyyante ko xel ñu labirante ci suñu bi ñu échanger nag fexe rek wax dëgg yàlla ñu taqalewaat morceau yëpp incha allahu rabbi bañ yàqkat yi di ñu wax la nga xamante ni nekkul ay dëgg nekkul lu dul li nga xamante ni ñoom doonoo bëgg ndeysaan barke boobu nag wàcc nag wax dëgg yàlla ci Cheikhuna Tijani mu jëlee ko ci maamam nee nañu Cheikh Ahmed Tijani Fall sànq mu ngi koy wax wala Oustaz Ahmed Fall mu ni koo xamante ni la nga yor wóorul lu clando la clando mooy li nga xamante ni clandestin la nga xamante ni amul benn garantie yow nag boo gisee borom garantie nga nekk ca loolu moom mooy am nga assurance ñoom nag bu ñu amul loolu dan naan rek picc bu lakkee day bëgg moroomam ñu bàyyi ci xel bañ a dañ kumpa te téye lu ñu yoree dem nag jàngi tariqa bi xam surtout xam-xam surtout nan dem parce que li nga yore boo ko xamee rek bu la nit di waar suba ak ngoon maanaam bu dee dëgg di nga xam bu dee du dëgg di nga xam mais bu sa alliwoo woyofee ni man buñ la détourné rek da ngay jàll loolu nañ ci bàyyi xel mbokk pas-pas la rek bu pas-pasam woyof lool am seetlu bu mu ràññee bu mu gis ci discours ñile ginnaaw nag ba nga xamante ni suñu borom xam-xam yi sëñ Ahmed Fall génn na waxtaan ci xam-xam mais lii benn seetlu la bu ñu war a baaxante suñu biir wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Spécial rentrée des classes ubbite école bi ñëw na seen société SIPEX di société industrielle papeterie express bu Sénégal am équipe bu dynamique te qualifiée à 100% ay jeunes sénégalais jënd seeni machine industrielle de la haute technologie di leen proposer la superbe gamme de cahiers Espoir en couverture plastique et en couverture cartonnée. La SIPEX lance le cahier Teranga en couverture plastique et en couverture cartonnée avec une promotion exceptionnelle. La SIPEX lance cette année cahier Teranga ak promotion bu mucc ayib. Le paquet de 200 pages avec les 5 pièces à 1400 francs. Li mësta am Sénégal. Le paquet de 100 pages avec 10 pièces à 1400 francs. Mësta am Sénégal. Stock limité. Yeneeni promotion disponible nañu en couverture plastique 60 grammes et 80 grammes. Suñuy boutique agréée librairie papeterie Mohamed Bourguiba, LPM Sandaga, LPM Colobane, LPM Kaolack, LPM Tilène, LPM Keur Massar, Hello Partenaire, GBIS Mbour, GBIS Kaolack, LPM Boune, centre commercial Al Maktoum, la SIPEX et la LPM, toujours au service du social, les commerçants et les parents d'élèves, nous vous proposons des produits de qualité supérieure à petit prix avec le cahier Teranga. La qualité saute aux yeux. Des prix exceptionnels en carton sont prévus pour vous, les commerçants et grossistes. Pour tout renseignement, contactez-nous au 77 633 21 24 ou le 77 571 07 02. dañuy jëflante ak mairie yi dañuy jëflante ak municipalité yi ak ministères yi ak ñi nga xam ne ñooy bonne volonté yi bëgg a jàpp ci jàng bu xale yi ngeen ñëw ñu jox leen ay cahier ci ay njëkk yu yomb ngeen dimbali xale yi ndax éducation mooy defar réew.